mbokk yi ci yàlla alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam delluwaat nañ ba léegi ci erreur yi nga xamante ne moo aju ci julli te ñu bari di ko def duñ ci bàyyi xel yal na yàlla déggloo ñu diine yal na yàlla may ñu suñu jëf yëpp daal di dëppoog jàngale yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi bokk na ci erreur yoo xam ne jullit bi war na ko moytu ndax comme niñ ko waxee mooy julli nekk na pilier bu màgg ci lislaam mooy ñaareelu ponk ci lislaam te ci sa jëf yi moom lañ lay njëkk a atte yowmal qiyaama kon nit ki war na bàyyi xel mooy nu muy julli nit mën na julli pendant 30 ans fekk julleem amu ci benn tiyaaba bal sax xëy na ay bàkkaar la ci am ndax daf cee yokk lu ci bokkul wala boog mu wàññi lu ci bokk erreur yi dafa bari bokk na ci suñuy liqaam da ngay gis koo xam day ñëw di liqaam su ñëwee taxaw war a wax allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ba mu jeex mooy day dugg ne aoudu billahi min asheytan rajim bismillahi rahmani rahim allahu akbar gis nga lii erreur bu mag la boo xam ne ñu bari dañ koy def mooy wax jooju nga yokk avant nga naan allahu akbar loolu bokkul ci liqaama sooy iqaama da ngay commencé allahu akbar doo wax lenn mais ñu bari dañu ñëw ne gis nga ñoo taxaw di julli nga gis ko mu ne aoudu billahi samil alim min asheytan rajim wala keneen ne aoudu billahi min asheytan rajim wala keneen ne astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilay allahu akbar gis nga yooyu noonu ngay wax yooyu yëpp bokkul ci liqaama bi donc yokk nga ci loo xamante ni yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko kon loolu dañ ko war a moytu naam yu mel noonu la ñuy tuddee bidan ci diine mooy benn façon jaamu yàlla boo xam ne da nga koy def ci l'islam fekk ki yàlla yónni woon wóolu woon ko yónni ko muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom defu ko jàngalewu ko te sahabatul kiram ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ak moom radiallahu anhu ñoom it jànguñu ko ci moom te ñoom it xamuñu ko kon sooy liqaama di julli soo ñëwee commencé direct neel allahu akbar nga continuer def sa liqaama waaye li ñu tere mooy soo ñëwee taxaw wax par exemple astaghfirullah min kulli zanbi allah astaghfirullah boobu noonu du place am wala ñëw ne a'udhu billahi minash shaitan rajim allahu akbar a'udhu billahi minash shaitan rajim boobu foofu du place am wala yeneen wax gis nga yoo xam nit ñi dañ ko ci yokk yoo xamante ni loolu lépp yonent bi daf ko tere sallallahu alayhi wa sallam li ñuy wax ni nag boo delloo ci téere borom xam-xam yi di nga ko ci gis lu mel ni ki téere macha allah Muhammad ibnu Salih Uthaymin di ci wax yu bari rahmatullah alayhi ci fatawaam wala ba nga dellu ci téere bi nga xamante ne mooy Cheikh Albani mu ngi ko bind mooy sifatu salaat nabi min at takbir ila taslim ka annaka taraha mooy nu yonent bi doon jullee sallallahu alayhi wa sallam kon loolu nañ ko moytu loolu muy benn ñaareeli ci erreur yi da ngay gis koo xamante ni day ñëw buy julli taxaw na léegi liqaam na ba pare léegi avant mu naan allahu akbar da ngay gis mu ne nawaytu an usalliya 4 rakaatin wala nawaytu an maa ngi yéen wax jooju noonu tamit bokkul soo paree liqaama ba yëkkat sa loxo da ngay julli direct waaye wax naan maa ngi yéene kenn du ko wax yéene ci xol la ba nga jëlee satala bi dem di jàpp ji am yéene fas yéene am intention am motivation pour ñëw julli timis yéene bi dugg na ba pare waaye da nga gis ñoo xam dañu ñoo taxaw ne nawaytu an usalli 4 rakatin farada zuhr lillahi taala gis nga loolu tamit bokk ci mooy yéene kenn du ko wax loolu ci mooy ci xol lay nekk kon kenn du wax ni yéene naa julli 4 rakka tisbaar wala takusaan wala yéene naa julli 2 rakka suba wala yéene naa julli 3 rakka timis loolu kon kenn du ko wax loolu tamit bokkul ci julli erreur bu mag la boo xam ne ñu bari dañ koy def ba léegi bokk na ci erreur yi ñoo xamante ni ñu bari dañ koy def yàlla na yàlla yërëm ñu jéggal ñu déggloo ñu diine da ngay gis ñoo xam ne bu ñu paree bay wax naan allahu akbar mooy seen loxo yi duñ ko yëkkati da ngay gis fii rek lay teg loxo bi naan allahu akbar gis nga nii allahu akbar déedéet sa loxo da nga koy yëkkati gis nga ubbi ko ba mu tolloog mooy sa mbagg yi wala boog sa nopp yi wala boog sax ci diggante bi nii gis nga mooy niveau mooy nopp yi niveau mbagg li mais da gis ñoo xam ne dañoo tayal sax nii la ñuy def xoolal allahu akbar gis nga ne ni allahu akbar loxo yi déet yëkkati ko allahu akbar wala nga yëkkati ko gis nga ubbi sa loxo yi donc ne allahu akbar donc lii nañuy nii la ñuy jullee nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mooy ñu moytu erreur yi yal na yàlla déggloo ñu diine yal na yàlla suturaal ñu àdduna ak àllaaxira yal na yàlla ubbil ñu xéewal àdduna ak àllaaxira yal na yàlla may ñu lépp lu ñuy def mu nekk ka ngir borom bi subhanahu wa taala waaye mu dëppoog jàngale yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na borom bi subhanahu wa taala may ñu mujj bu rafet dugal ñu aljanna ñun ñëpp ci yërmandeem wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.